daayira Moukhaddamatoul Amda asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi la Cheikh Ndiaye maa ngi lay nuyu ñëpp di leen siyaare di leen baal ak di leen baal di ñaan suñu borom boo leen jégal di waxaat inna lillahi wa inna ilayhi rajiun di jaale mbokki daayira Moukhaddamatoul Amda gépp xasan di ko jaale magam ji nga xam ne mooy El Hadj Mbaye fekk kenn ku ne xamoon ko mu nekkoon ci kuréel xasida gi ku baax di ku yaru moom it wax dëgg yàlla xasan it ñu bëri xamoon ko moo doonoon xale bu baax xale bu yaru xale bu bëri jàmm lii ko dal nag ngeen gis mu dal ko suñu borom dogal démb bi ñu demee ñun ñëpp ànd ak Samba Diak dem ca police ba def déclaration ba ñu fa jógee tey ba ju xëyee dem nañ cartorio ba jël certificat de décès Assane bi mooy certificat doon ëbbitu bi ñu jëlee certificat doon ëbbitu mag Alaaji Mbay magam dem nañ ba ci IML ñu garde corps bi ñu ubbil ñu corps bi ñu gis ko ba de reconnaissance loolu moom la tubaab na reconnaissance ndax fii comme dafa bëri nit dañuy bañ corps bi jaxasoo ak yeneen i corps wala liñ ciy wax naan cër manqué na ci moom wala yooyu nga mën koo confirmer donc baag Alaaji mën nañ ñoo ko njëkk gis sànq ci ngoon ay jam-jam lañ ko jam comme ñu koy waxee naan ay saa daggate def ci saako loolu amut donc ñu ko ci leeral bi nga xamee ne aussi loolu am na jël nañ ko ñu ngi yóbbu ci funérailles ñu ngi ci ay pexe ngir fexe koor bi incha allah mën a dem Sénégal ci ay mbokkam ndax loolu mooy bëgg-bëgg ay mbokkam ñun nag ñu ngi ci ay pexe xam naa comme weekend bi dafa dugg documents yi ñu war a joxe yëpp jox nañ ko borom funérailles bi nga xam ne moo dem ambassade jox nañ ko Mouhamed Dieye Samb donc danañ ko yeggale ñoom donc li ci des après lu ci mën a xew rek dinañ ko indiwaat fii leeral leen ko su ko defee kenn ku ci nekk mën cee am information ba nga ci war a am waaye boo gisee ñuy bañ nit di gaaw a dugal xibaar da ngeen waa ji démb lu mu dugal naan rey na nit yi moo ko rey dafa rey daggate ko dugal ci saako te loolu amut loolu moo tax daanaka nit ki buy wax rek na wax la akalaay taa kii jàllale audio buy jàllale na xool li muy jàllale bu baax